bi c'est à 11h mais bu ñu wootee séance plénière dañu gis ay conditions yoo xam ne règlement intérieur moo ko teg parce que ñoom ne dañu sukkandiku su ñu wooyee procédure d'urgence mais procédure d'urgence lu mu urgent dafa am ay règles yoo xam ne dañ ko war a respecter ci procédure parlementaire kenn mënu kaa dàq mooy rapport yi dañ ko war a joxe rapport commission yi dañ ko war a joxe 24 heures avant loolu rappelé nañ ko rappelé nañu également yenn règles yi nga xam ne moo jëm si lépp loo xam ne mooy incidence financière mooy texte boo xam ne dafa am incidence financière su jógee ci commission technique bi il faut que mu jaar ci commission des finances mais ñoom dañoo brûler étape boobu ñu rappelé leen ko léegi lu ñu doon def nii moom la règlement intérieur article 74 di woowee question préalable suñu liiree rapport bi ba pare député bu nekk am na sañ-sañ ne moom dafa am question préalable te dafa bëgg ñu dàq texte bi ba beneen yoon wax expliquer lu tax mu bëgg ñu dàq texte bi si procédure boobu nañu nekkoon léegi bu ñu paree question préalable dañu waroon ndam si observation de forme sur le rapport mais ñoom dañu am benn problème bu ñu am débat assemblée nationale mënul weesu minuit te ñoom jàpp nañ ni ñu yóbbu débat bi ba minuit ñoom défaite la parce que jox nañ leen benn commande politique ñoom ñu fi toog ñëpp ñu ne leen il faut que texte bi ñu voté ko tey te ñun assemblée nationale doxee wuñu noonu duñu une chambre d'enregistrement duñu ay maanaam des robots yoo xam ne dañu télécommandé ñëw def lu neex askan wi nañ fi toogal donc il faut que ñu respecter procédure ñu ne léegi nag rapport bi dafa am yoo xam ne liir ngeen ko mais d'accorduñ ci parce que rapport bi nit a ko bind ñun ñi nekkoon commissaire bokk ci commission bi am nañu droit joxe suñu observation ci rapport bi ñu ne loolu duñ ci àndu président assemblée nationale Amadou Mame Diop dem déggoo ak le président bu déposé résolution bi mu toog ba si yàgg rek ñu woo ko kenn xamul sur ban base nañ ko woowee rek mu jóg ñëw taxaw ne woy Lamine Thiam vous avez la parole ñu jox ko parole kenn xamul yan article la cité mu ne woy je demande un vote sans débat président bi balaa ñëw kii mu ne woy on passe au vote donc loolu nañu d'accordul parce que loolu teguwul fenn du ci règlement intérieur sukkandikuwuñ fenn nañ ñu wax article yi si yan nañ ko teg ci règlement intérieur ñu waxtaan ci parce que vote sans débat amul assemblée nationale délibération moo fi am ak débat maintenant nag ñëpp d'accord nañu am na majorité ku am majorité nag ñu voté ñu mu jeex lu règlement intérieur bi wax nag kenn mënu ci dara ñoom ñoo adopté woon seen règlement intérieur ñun fekk ñu fi woon ñoom ñoo ne débat yi mënul dem au-delà de minuit ragal nañu débat yi dem au-delà de minuit mais nañ ñëwaat suba mais mënoo def lu mel ni pousse lu mel ni élection présidentielle yokk ko mandat président de la république ba pare ne kenn du ci débat loolu xel xalaatu ko donc loolu nañu wax su fekkee nag dañu ragal ñoom seen amuñu argument dañu ragal ñëw présenté wu tiit nañu xam nañu sénégalais yi bàyyi nañ leen seen problème la parce que ñoom ñoo jël responsabilité ne dañuy dàq élection ñoom ñoo jël responsabilité ne dañuy yokk mandat président de la république violer article 27 de la constitution violer article 103 de la constitution ba pare ne léegi kenn du ci débat kenn du ci waxtaan couper internet tere public bi ñëw seetaan te nekkuñu huis clos parce que huis clos pour ñu nekk ko il faut conférence des présidents décider ko wala assemblée nationale voté ko te les séances de l'assemblée nationale sont publiques article 62 du règlement intérieur fii amuñu dara luñ fiy nëbb askan wi dafa war a xam lu fiy xew ñoom ñoo ñu fi indi ñoom ñoo ñu votel donc loolu mooy wax ji tey buñ leen nax lu ñu bëgg mooy un vote sans débat te règlement intérieur bi mayu leen ko constitution bi mayu leen ko te loolu ñun tam dañ ko nangu léegi nag nee nañ dañuy faire intervenir le GIGN loolu seen problème la qu'il assume toutes les responsabilités ak lu fi xew jërëjëf merci